ma doon conseiller Diomaye Faye président foog ma doon ko parce que foofu di ngeen dégg ni am na ñoo xam ne dinaa lu fa dóor yi metti ngir yàlla kon chaque jour maa ngi tribunal maa ngi ñaan président Diomaye Faye mu def ma conseiller ngir yàlla même damay fay 100 000 francs damay fay 100 000 francs président Diomaye man bugguma dara def ma conseiller président barke Rasulaay ma lay wax lu sénégalais am lu leen metti luy dëgg te ku ma fa fekk muy lay fen dinaa téegal maamam ku ma fa fekk mu toog di mar taat dinaa daxar maamam ku ma fa fekk mu toog di la fenal wala di la sos di la waxal lu la neex kese ci ay fen ma dinaa ñepp maamam ay dëmm lañ duñ wax dëgg yor ay yàlla di mar rek da jàppale di mar rek di fen nit ki di ko suuxal di ko sotti lem di mar ak a macc maa ngi ñaan monsieur le président de la république Diomaye Faye ngir yàlla daf ma président daf ma conseiller même 100 000 baax na barki alxuraan daf ma conseiller ngir yàlla ma wër la benn fenkat bu fa taxawal laa la wax dinaa la dóori kur fañ dinañ rayante ci biir palais bi daf ma conseiller maa la koy ñaan parce que bul jël ay cogg ay jàgg ay géwél yi nga xam ne martaat ay griot loo def ñu ne baax na rafet na yoo xam nga ni man ak yow dëgg lañ mus a séq monsieur le président dëgg lañ mus a séq moom lañ mus a dox musuma ne li yaa moom yàlla yaa mun yàlla da ngay naaw musoo ko dégg dëgg laa séq ak yow xàq bil xàq dawuma tiituma lu sénégalais yi am lu leen metti naa la ko wax lu neex sénégalais yi tamit naa la ko wax loo liggéey mu rafet naa la ko wax loo yàq naa la ko wax lu nar a yàqu naa la ko wax lu ñëw sa kaw naa la ko wax dëgg laa seq ak yow ragaluma ci fukki dërëm yaakaar naa ni yoon la nag ma nekk conseiller monsieur le président bu ko jege nag bu dëggu parce que am na ñoo xam ne fen rek la ñuy def même mun nañ nekk sax Pastef fen rek ak but lu neex waa ji duñ ko wax dëgg ba mu daanu tant que maa ngi ak yow jàppal ni di nga am nit boo xam ne dëgg rek la seq ak yow dëgg keese ragalu la tiitu la dàq fa la yam bu ma la waxee dëgg boo ma dàqee ma delluwaat sama réew maa ngi fii di fayeeku ay dollars laay fayeeku bu ma calculer